salaamaaleykum mbokki taalibe yi demaloon nañ leen Taïf dëkkub Cheikh Moustapha am ngeen ni nag Serigne Abdoul Fatah mu Serigne Cheikh Gaynde Fatma eggale na jumaa ji kenn wéranteetu ko jumaa jàngoo mu woo bokki taalibe yi nu déglu ko nag doog a dugg ci biir waxtaan bi. yéen mbokki jullit yi yëpp yéen waa Sénégal maa ngi leen di nuyu te dina sargal te di leen yëgal tam bis boobu ñu dëgmal bu nga xam ne bu am solo la ci lislaam di bu am solo ci Sénégal muy ubbiteel jumaay Taïf maa ngi ci woo ñëpp te xam ne seen mbir la yéen ñëpp ndax mbirum lislaam la maa ngi ci woo tarixa yi yëpp bëgg ñu xam ne mbir mi seen mbir la te itam ñu jàppe ko ni ñu ko war a jàppe rek mooy mbirum lislaam di sagub lislaam di sagub àdduna si loolu moo tax ma di leen ci woo yéen ñëpp di ñaan ngeen di ko jàmm ñibbi ak jàmm. dégg ngeen sëriñ bi mu daanelee kàddoom nag bis baa ngoog fajar saa ngoog fajar ajuma gaa ngoog jant baa ngay fenk jumaa jaa ngay fenk jant bi fenk na jumaa ji jóg na te Cheikh Moustapha moo ne woon Taïf mag ñi dinaa ko def na Ndar xool sëñ Mbàkke soxna Lo sëñ Mbàkke Mohamed borom wilaaya tàmbali jumaa ji fondation ko bàyyi ko ak rakam ja sëriñ Abdoul Fatah ñaari kàddu rek la yëkkati ji jumaa ji maa ngi koy tàmbali ak jumaa ji noppi na ba nu xëyee nag ca suba jant fenk na ba pare mbooloo maa ngay dugg si nag Taïf a ngoog sëriñ Touba bindub leetar taf ci dënnam Cheikh Moustapha na nga ma yóbbu Touba bu xat dam bu tubaab tiim na nga def sa xel ci jumaa ji Cheikh Moustapha ko jële njaarim indi ko Touba jële raay bi njaarim indi ko Touba fondation jumaa ji kon Cheikh Moustapha jumaa jooju mu sémbaloon sëñ Bamba nag fokk yàlla fay ko sëñ Bamba fay na ko jumaa ji ci digg Taïf nag kan moo ko def sëriñ Abdoul Fatah kan moo ko tàmbali woon magam ju baax ja sëñ Mbàkke Mohamed borom wilaaya waaye li baax di baax dem bàyyi fi ko baax am na solo sëriñ Abdoul Fatah yeggale na jumaa ji wuuf na taawam ba sëriñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Mohamed borom wilaaya wuuf na rakkam bi wuuf na baayam bi Cheikh Amadou Makhtar tubaarkalla waaye nag mi ngi xool nag mbooloo mi waaye lii nag ab tàmbali la rek ci liggéey sëriñ Abdoul Fatah de bu li sottee gaynde borom Taïf fa ngoog sëñ Mbàkke Mohamed a ngoog borom wilaaya jumaa ji noppi na waaye léegi ngeen dégg sëriñ Abdoul Fatah tàmbali leneen li mu sémbal sëriñ Moustapha sémbal ko Cheikh Gaynde Fatma sémbal ko sëriñ Touba Cheikh Abdoul Fatah yàlla na yeggale loolu gaynde du jur xar bu nit faatoo yoonu xam ruwee mokka dem a baax waaye bu sigi ndigaale bare kam bàyyee baax Cheikh Gaynde Fatma dem na waaye bàyyi na fi ku baax dab yaa ngoog togg yaa ngoog mu jéw ko mu réer de gis nga mbooloo mi fu ne waaye bàyyi koo dafa ci fukki raso yi ak bitim réew ñëpp walwal yi wuti Taïf gis nga ko gis nga oto yi dëkk ba ràmpali na nag mbooloo maa ngoog léegi ngeen di xubba bee ngeen di seen nag fa la sëñ Mbàkke Mohamed borom wilaaya tëdd mu ngoog gaynde borom Taïf borom wilaaya ngoog lislaam jëm ko Sénégal yëpp ko kum jur yi am na borom pale baa ngoog gis nga ko de fii la taawam ba nekk Cheikh Moustapha doon na moom itam sëñ Mbàkke soxna Lo bàyyam bi wuuf ko tubaarkalla mi ngi noonu nag noo ngi Taïf noo nga Taïf xaadim bu ma maram sali siin ba du ma sa morom jàpp ka ngay waxal la da ngay def lu mënul rek 3 milliards yu tegal woote ko jumaa te kenn déggul sa baat bindoo naar yi laaj leen edd ne woo gouvernement bi dimbali leen ma kooku nag Abdoul Fatah rek ko def Cheikh Abdoul Fatah yàlla na yàgg téwéer mu ngoog gis nga ko njàngum kaamil yaa ngoog alxuraan jaa ngoog sa maam danaa teg alxuraan ca kaw tëdd moom ci suuf lépp sëñ Bamba alxuraan lañ koy ubbee ak xasiday Xaadim Rasuul mbooloo maa ngoog tabaarkalla lii la Cheikh Moustapha bëggoon ci Taïf kii mooy Serigne Abdourahmane mu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak a déggal magam Serigne Abdou Fatah
mu ngoog mi ngi noonu dalal maître Ousmane ngoog egsi na sëñ Aliou ngoog ak sëñ Omar léegi nag tabaarkalla ma bàyyi leen ak waa Mbambilor ñoom itam ñooy nuyoo noonu ma bàyyi leen ngeen déglu waa Mbambilor ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu taala alayhi wa ala mbokk yi Ceerno Ahmad Tidiane Ba xalifa bu Bambilor nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ bi mi ngi laa nuyu nee na lenn daal mooy suñu tànk fii itam ngir wéttali la ci bés bu tedd bii li su bésul islaam nee na nit ki nag bu nekkul iñaan bëgg nga lislaam nga koy wax itam te yaa ngi taxawee lislaam xam nga ne sëriñ bu baax bu tedd bii muy sëriñ Abdul Fattah Mbàkke yal na yàlla guddal fanam may ko wér xam nga ne taxawee na lislaam nee na loolu lépp li muy takko ak ni muy rafeteeg ni muy baaxee yàlla gën a seede yàlla mot seede te yàlla seede na ko nee na itam gisoo ci sa bopp benn jamono yàlla rek nga ciy gis te yàlla nga ci namm kon xam nga ne bés tey bii dafay mel ne itam ala daaw me na lépp sa jëf yu rafet Mbàkke yàlla na yàlla fay ngeen ji pay jërëjëf Mbàkke wasalaamu aleykum wa rahmatullah